dellu soir rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci ngoon bi nga xam ne daara Canal Yàlla moom moo leen gane ci tey mu nekk daara boo xam ne nag ñëwal na leen tey fii ci ngoon ci cité Fadia mu nekk bésu lan altine altine 24 février ci 2020 ci cité Fadia daara bi nag li ko tax a jóg mooy xeex xërëm ak njabar maanaam xeex bokkaale tam ndax bagage yi ñu leen won nekk na ay bagage yoo xam ni du gan ci yéen ñu bëri ci yéen xam nañ ko waaye nag ndax am na njëriñ loolu lañ bëgg a waxtaane ak yéen nekkuñu loo xam ne dañu koy jaay wala boog ñu leen koy digal ngeen di ko dund waaye dañu leen ci yee rek ngir ñàkk njëriñ bi mu ñàkk njëriñ ak li muy yàqee diine te ñun ñëpp ñu bëgg a nekk ay jullit loolu moo tax tey daara di ñëw pour waxtaan ak yéen ci buntu bi incha allah mbir a ngi nii nag mu doy waar boo xam ni li muy yàq loolu mooy li waroon a baax mooy sa diine ndax li ëpp ci jaamu yàlla yi bëgg nañoo nekk jullit waaye dañuy sukkandiku ci lu ñàkk solo lii nga xam ni